dafay xaw bari na. déglu bâtiment yu yeggul yi Thiès yëpp de ci réew mi yëpp la nañ ko déglu te ñëw Thiès. léegi yow seen gis ni ci buntu kër gi nu mu demee. damaa nekk ci néeg bi dégg ñuy yuuxu jàppal. ban quartier la ni. jàmm gën ci buntu camp tropical. mi jàkkaarloog camp Gémi bi. waaw camp Gémi waaw. ci koñu mécanicien yi rek fi oto yi nekk. léegi bi ma déggee bi may bale ci néeg bi dégg ñu naan jàppal ma taxaw ci palanteer bi si laa seen waa ji di daw am ku koy dàq. bi mu nee jàppal benn paa bu dëkk fii ci koñ bi moo doon génn yem ci moom daal di koo pàdd mu daanu. bi mu daanoo nag si lañ ko poñe ñu koy indi ñu daan ni dafa am benn xale bu mu violé fii waa ji jiital ko ñu ànd ak moom di dem. waaw nee nañ ki mu àgg ci kawam xel mi neexul. ko dégg naa daal benn xale bu jigéen la ndax mécanicien yi bi ñu demee ba ñëw si lañ naan yére yi yëpp takk na deret. après dégg naa ñu naan xale bi wérul. il paraît que wérul xel mi neexul. dégg naa daal ñu koy wax naan wérul mécanicien yi demoon daal ñoo ñëw ni yàq na ko ndax yére mi yëpp dañoo takk deret ñu boole ko moog waa ji yóbbu police. police premier arrondissement. waaw fa lañ ko yóbbu. loolu da doon daw ay tànkam wala jakarta la yoroon. non bi ko waaj di dàq da doon daw ak tànkam. mais moom il paraît dawalkatu jakarta la. waaw loolu la ñu wax ndax mi ngi wékkoo benn sakos bu noir. ci kii bi mbagg bi. am na blouse école bu mu sol. gris jaune. moom la sol waa ñu jàpp ko nag poñe ko di indi. kii la de dëgër na de mooy booy jakarta yi rek dëgër na waa ma ne loolu moom bëri na bi par guddi boo fi toogee ay minuit 1h xale yu jigéen yi yu góor yi surtout oto yi ñu gaare fii dañ fiy nekk da ngay toog jékki-jékki gis benn oto di yëngu nga dikk woote léeg-léeg man lu ci ëpp kii laay woo su ma ko wooyee ni ko am nañu nekk fii ci oto yi moom mooy dem di xool yi génne lampe torsam di xool léeg-léeg da ngay jékki-jékki rek gis ñaari góor ak jigéen fële fee génn sécurité moom amu fi moom dafa lëndëm xale yu jigéen yooyu ci koñ bi fii lañu dëkk jàmm kay. doo xam fan lañu dëkk dañuy jékki-jékki rek ñëw keroog. oto yàq yu paan yi fii la ñuy dugg. yàq yu paan yi fan yi ñaari xale yu góor sax ñaari xale yu góor man maa leen gis ay minuit et demi ma gét taxaw ci buntu kër gi seen kenn ki dafa ñëw xool nii gisul kenn rek mu dugg ci atelier bi ñu toogaa tuuti beneen xale bu góor bi ñëw dugg ma xool fii gisuma ku ma mën a woo juste si la frère Cheikh bi di génn ma woo ko ni ko kaay xool mu ñëw ma ne ko ñaari xale yu góor dugg nañ mais bi mu dikkee di niit yooyu rek si la kenn ki daal di génn ñu ni ko yow lan ngay def fii mu ne dama doon saw commencé nag di lox di patiner kooku daal ni ko ba ma la fi gisatee di nga xam ba nga ñëwati mu gaawantu génn jaar nii dem ñu jékki-jékki ci mbaar yi ci ginnaaw après si lañ toog tuuti keneen ki ñëw ma ne ko des na keneen si la nit rek gis keneen ki ni ko yow lan ngay def fii mu ni ko defuma fi dara mu ni ko lan ngay wut fii ci ginnaaw mu ni ko defuma fi dara damaa taxawoon si la ko dàq moom it mu gaaw jaar nii dem yoon mais daf fee bëri moom. borom ñaari tur yi bëri nañ fii. man loolu la après loolu laa ko wax sax ma ne ko kii borom ñaari tur yi la ndax ki njëkk a génn ni mu doon doxe boo ko xoolee rek xam ni genre googu la bëri nañ guddi moom minuit jàpp suba moom koñ bi fii lu nekk nga fii gis. góor ñi jigéen ñi ñëpp dañuy dugg ci mbaar yi. jigéen ñeeg ñëpp. oto yi yàqu yi oto yi yàqu yeeg yëpp bëri nañu fii moom alignement bi bëri na fi. te pourtant dañoo jàkkaarloo camp Gémi bi ndax boole woon leen ak Gémi yi. boole ñu bëri dañoo defe ni fii dafa am sécurité ndax camp bi fi nekk mais amul benn sécurité ñu bëri nag pour ñoom buntu camp bi ñi fi nekk am nañu sécurité ndax ñu ngi ci buntu camp mais amul benn sécurité amul.